بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم والصابرين والصابرات والقاطعين والقاطعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات وذاكرين الله كثيرا وذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. والثاني المدد في مسودي مثل استعار النار في جسد الخدار فكان كليه بين محل في أرجائه تاو السبا فانجلا وخاد الماء شهرة له الرمى خواتر الخلق بتبري الجواب وعد روض الله يابسا ساويا من بعد ما كان مجالسا ودرم النهي مشيد جسوتا ما تتلي تسوى أثناء العذاب وتقسو تشهد عيني معلبا لما جفا أجفنا وطيب القرار فكل ما لقيته مغتفر في جنب ما أساره سوط النوى لو لبس ثور السم بعدما يلقاه قبل فد أسرار السوى إذا سوى الخسورة فعلما أن القصار النفاد والتوى سجيت اللاب الأجر لني قزة حنوتها أقتل لي من السجاد إن يمنع عيني بكاء تجلدي فالقلب موقوف على سبل البكاء لو كان أحلام ناجتني بما ألقاه يقصنا لا أسمع الردى منزلة ما قلت يدى بها لنفسي سوء رب ولا هجاء سهم ساب قرب بارقه وموقف بين أتجاه ومنى في كل يوم منزل مستقبل يسعى مع مهجتي أو مجتبى ما خفت أنا دهري يثني على لا يرضى بها دب القدى أرامق العيس على بدر فإن كنت تحسسا ورد صاب منتزا راجعا لي دهر حول كاملا إلى الذي حودها أم لا يحتجى يا دهر إن لم تكن أردت سيدا إن إروداك وحدد الزواج رفعت عليه التال ما أنصفتني والسابق بعد ما الحسن المنتهى لا تحسبن يا دار أني دارع إنك بتطهر المدى ما رسم من لهوات أخلاق من جواني بالجوى عليه ما سكى صدق الله العظيم. العزيز الحكيم له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم يكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم والذين اتخذوا من دونه أولياء الله عزيز عليهم وما أنت عليهم بوكيل وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن أولى وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق
أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit mbokki taalibe yi gannaaw ba leen nuyoo baax a baax leen ziara ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk diwaanu Buur waaye tamit nekk ci daara Serigne Babacar Seck mu amal njàngum alquran moo nga xamante ni mu ñuy amal fii ci daaram tey ji nag muy dundal alquran karim comme ni mu ko faral di dundal saa su nekk sëñ bi gannaaw ba leen nuyoo baax a baax leen ziara nan nga amal li nga xamante ni moo nekk wàccaay bis bi ci lu jëm ci li nga xamante ni moo nekk alquran karim. wàccaay bi de comme niñ leen ko baaxoo xamee rek amalee naa leen ko amale ba niñ toll nii daanaka mooy li daara ji waajal ci xat mi masalan ñu xëy benn suur feeñal ko ñëpp xam ndax tuuma yi ñu teg ci kaw daara jamono ji kenn réeréewut ko te masalan wolof daa gëm ne nekk saxal la wala masalan saxut iqraar buñ na daara yi kenn baaxatut yow nga xam ne masalan bokkoo ci kuréel googa nga xam ne li gën a ñëw mooy lu bon foo nga génn wax loolu moo waral ñu def bis bi yàlla rek lañ ci wut ak teggi tuuma lislaam teggal tuuma daara waaw wutuñ ci dërëm wutuñ ci dara ndax suñ toll nii xam ngeen ne lu danta lii bu dee lu lay dikkal dana toll nii lii bu ca xamee santal te kon xam ngeen ne kenn du xëy ngir na masalan naa sama bopp kon dafay pour loolu yàlla rek kay tax nga def ko wala leneen kon ñun yàlla tax ñu def bis bi ak teggi tuuma daara. tubaarkàlla mu nekk lu am solo tubaarkàlla mu nekk gis nañu ba nga ko taxawalee léegi daanaka nekk na bis boo nga xam ne bis bi yéeme yéeme la ndax alxuraanul karim ku ko jox léppam ku jox lépp mu jox la as tuuti te ku nekk xam na ne alxuraanul karim ci lañ yar te njàngu alxuraan rek ngeen daal di xam tey ji wàccaay daal ak ñi nga xam ne ñoo nga àndal ci soxna yi nga xam ne comme ça ñoom nga àndal ci liggéey bi ndax ku wax góor yàlla wax soxna ndax boobu tey ñoo ngi nekk si waa ñi tàngoor bi ak yi demee noonu la ji yéen kàddu gi yëkkati jëmale ko si ñi nga xam ne ñoo nekk soxna yi. waaw soxna yooyu de mu mel ni ci ñu dalee ci si ko nekk seen bopp gannaaw bu ñoom ñëpp nangoo ko topp fu mu xëy ñu xëy fu mu gont bi gont fa ndax njiit lu ne masalan mbooloo mu ne daan ko ne ci kanam di gide ñu soxla na rek ak ñu ko topp yëpp ñu leen sant di leen gërëm ñu leen wax ne ñoom de bay daara ji di kenn lijjantiwul daara ji ba kenn xamul daara ji kenn jubluwul daara ji ñoom ñoo boole woon daara ji seen dund boole woon daara ji seen kër yi boole woon daara ji seen néeg ndax dafa na daara ji bañ ko sanc li ñu toll ci ñeenti at jëm ci juróom di ko Cheikh Abdourahmane Mbacké Darou Mouhty joxe ñu digal la waaye defe naa distance boobu ak tey su booba ak tey ji boo ñu xoolee ñeenti at yooyu yëpp da ngay gis ne foo ñëwee dañu ci fekk kon da ngay gis ne daara ji ba mu dara ñoom ñoo fi nekk ba fi nekk dara itam ñoo fi nekk ba tey kon soxna yooya te ànd bu yàgg bu nekk ndax nit masalan bu dëgguwut li ñuy def dëgguwut bu nar a yàgg mu xàddi ci kon loolu ak tegtal la ci ne ñoom dëgg nañ ci lu ñu jóge ci liggéey alxuraan kon ñoom ñu ngi leen di sant goo xam ne masalan am na fu mu tàmbalee am fu mu ñu leen wax yàlla taxawu leen yàlla dimbal leen yàlla defal leen faju xaajo tubaarkaal du ko jaajëfal bu baax a baax moom moo nekk Oustaz Babacar Seck nekk fi nga xam ne moo nekk diwaanu Mbour di Kër Samba tey ji njàngu alxuraan mi yaakaar naa noonu lañ koy dégg suuf ci ñi nga xam ne ñoo nekk ndaw ñi ñuy tar alxuraanul karim kon den jaajëfal bu baax a baax ci Asna Vision TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. القلم علم الإنسان ما لم يعلم